7h05 sur la 2STV et sur Origine FM 88.4 mbokk yi ñoom mbégte retrouver leen encore une fois pour seen émission Sans Tabou fas yéene waxtaan si loo xam ne que ni dafay soxal ñëpp nekk si loo xam ne que ni itam dafay jëmale réew mi kanam ñu mën a rectifier wu xam fan la ñu jëm parce que nag dañu nekk si réew moo xam ni masla bi bari na bari boo xam ni la ñuy war di wax wala ñu war di dut baaraam parfois du ñu koy di def dañuy romb rek te loolu yëpp dafay nekk loo xam ni que ni à l'arrivée lu ñuy di jural assez souvent du nekk lu baax may nuyu ñu ñuy seetaan suba su nekk ku si mel ne le président Doudou Wade bu parti démocratique sénégalais di ko remercier si conseil avisé yi di remercier itam ku si mel ne l'ancienne diplomate Marie Diagne du ñu suivre moom tamit de façon très fidèle un peu partout au Sénégal à l'étranger également ñu leen di gërëm si seen teewlu démb dañu fi nekkoon ak Birama Cissé ñu gën ko xam si Ndiassé nekk créateur de mode ñu amoon waxtaan bu am solo ak moom ñu gis seen réaction yi par rapport ak suñu page officielle sur Facebook sur WhatsApp donc sur les réseaux sociaux notamment sur Instagram pour mag ñi ngeen demandé ñu que ni waxtaan bi nañ ko eggalee alors il nous a fait le plaisir de revenir nous voir ñu toog war a eggalee waxtaan bi di leen fàttali ni à 8h incha allahu rabbi Nicolas Mokhtar dina installé wu avec son équipe l'équipe de la matinale jusqu'à 10h Tal Ngol Ngol waxtaan ak yéen ci nekkinu sénégalais yi xam nga moom langage cru la parfois sax ñu yaakaar ni que ni dafay xabaabal mais nitu dëgg la te xam na ni que ni dëkk boo koy defar ak li muy di wax foo mënti nekk lu dëgg lal du mën a dem 11h soxna Mbayang ak Ndeye Pétaw war a ñëw jàkkaarloo ak yéen 12h ñu mar leen retrouver avec un autre homme de vérité assez véridique tranché dans ses déclarations Moustapha Diakhaté de Benno Bokk Yaakaar pour l'instant donc Birama Cissé Ndiassé moom mooy suñu gan ñu lay dalal di la gërëm encore une fois Cissé yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla jërëjëf. alors ni ma ko waxee woon démb jot nañu waxtaan. si lu ñu bi ñuy jeexal. nga doon développer lu jëm ci ignorance nga ni ñàkk xam. ñàkk jàng moom mooy lal bi nga xam ni lu ñëw tegu si rek souvent du doon lu baax te suñu société dañu tumuranke ci xam suñu bopp si jàng ignorance daal moo ñu indi lu bari waaw bëggoon nga dellu si loolu waaw xam nga fekkee ni Sénégal 98% ay jullit lañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu ko laaj boo bëggee dimbali nit si àdduna mu ne da nga koy xamal boo bëggee dimbali nit àllaaxira mu ne da nga koy xamal xam-xam mooy base développement ci saayir ak ci baati donc xam-xam lu mu lalul rek ci départ bi ci tàmbali bi. mais est-ce que xam-xam si jàng rek lañ koy amee. bon xam-xam mën nañ ko amee ci jàng mën nañ ko amee tamit si yeneen yoon. parce que dañu doon wax ni. dafa am enseignement am éducation am instruction. muy ñett yu bokkul. moo tax ma laaj loolu est-ce que xam-xam. si jàng bi rek lañ ko mën a amee. ma xeetu njàng yi dañu bari. xeetu njàng yi dañu bari malheureusement. Sénégal benn xeetu njàngin rek lañ xam mooy njàngin mi nga xamante ni mooy classique bi nga xam soit nga dem école wala nga dem daara pratiquement man mën naa la révéler Serigne Touba amoon na daara boo xamante ni daara ju amul daa la. daara ju amul daa. waaw daara ju amul daa nga xamante ni xam nga tey ji jàng dafa am nit dafa am ay réalité yoo xamante ni moom lay ci lay jaar pour doon li mu doon. xale boo koy jàngal dafay mel ni da ngay rëdd ci ban parce que amagul benn jafe-jafe àdduna xalaatul dara xelam sell na teey na am na dal kooku loo ko jàngal du ko fàtte
waaye mag boo xamante ni dafa dem ba dugg ci mbiru àdduna ba jaxasoo mbiru àdduna ba commencé am ay préoccupation yoo xamante ni yitte yoo xam da koy teree nelaw da koy teree xalaat àdduna nekk ci kawam kooku jàngal ko dafay gën a jafe foofu day mel ni da ngay rëdd ci ndox loolu kii dafay suuluwaat ndaxte yitte àdduna yi ñoom ñoo tax léegi kooku am na beneen xeetu njàngalin ma nga xamante ni moom nga ko war a jàng pour mu mën a jariñu pas doo ko jaarale ci mbind mais da nga koy xamal waaw parce que jàng ak xam bokkul nit mën naa jàng da du xam nit ki mën naa xam da du xàmmee yooyu yëpp ci xeetu njàng la bokk olof sax da la koy lépp xam-xam xam nga ñaari xam la indil wala bu ne la gis-gis indi la ñaari gis wala bu ne la dégg-dégg léeg-léeg ngay wax ak nit ne ko ndax dégg nga li ma wax boobu yow xam nga ni li nga ci jublu du mu déglu la ak ay noppam mais ndax comprendre na li ko wax ndax gis nga li ma lay wax te boobu yaa ngi jàkkaarloo moom te li ngeen wax nekkul fii mooy boobu am na beneen bët boo xamante ni bëtu xel la mën na dem foo xamante ni bëtu bopp du fa dem xam nga léegi xeetu jàng yooyu yëpp olof dañu ko lépp xam-xam bu la ko olof waxee mooy gis nga ci biir gis nga ci biti parce que xam-xam ñaara saayir la ak baatin léegi jàngal nit ki xamal ko yar ko permettre ko mu jëfe aussi li mu xam waaw mu jëfe aussi li mu xam bu ko jëfee sellal ko teg ko ci njub su boobaa loolu dina jur njariñ léegi njariñ loolu nag moom la war a jariñoo sellal ko sellal xam-xam boobu daf ñuy delloo ci corruption mais dama lay dégg nga ni dañu tumuranke yar te un peuple qui n'est pas éduqué pour mu dem problème lay doon si waaw ndaxte xam nga dëkk boo gis dafa am système d'éducation tey jii ñu ñu xoolee àdduna bi ñu sekk parce que dëkku africains yi ñoo fi nekk ak Europe ak Asie Amérique continent yi développé yi ne continent yi dañoo développé ci wàllu saayir yoon wi ñu jaar ba développé xam nañ ko du mystère ba du baatin saayir la fi ñu teg ñoom seen système d'éducation mooy que ne nit ki bu juddoo parce que éducation day dem ci 3 niveaux éducation physique intellectuelle muy mental ak spirituel bi dañ koy réserver pour ñi nga xamante ni gëm nañu yàlla gëm nañu yomal xiyaam bon am na tamit yeneen xeetu spiritualité yoo xamante ni nit ki da koy ut individuellement pour le bien-être intérieur kooku leneen la mais spiritualisme buñ koy wax peut-être que li ñu ciy jublu mooy ñi gëm yàlla gëm yomal xiyaam gëm gis penc gëm àjjana gëm safara gëm réserver ko ñooñu mais ñaar yi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk munoo am développement te jaaroo si benn bi mooy physique un corps physique un corps sain un esprit sain dans un corps sain léegi éducation physique bi mooy xale bi bu juddoo munoo ko yar amagul xel jëmm ji ngay yar na lekk ba suur naan bu màndi am wér-gu-yaram nga fexe ba physique bi apte parce que sa physique moom mooy sa jumtukaay bi nga war a liggéeyee léegi xale bi bu commencé dem nga koy may temps parce que foofu dañu naan boo xoolee enseignement islamique daf la ne nga nàmpal 2 ans xale bi période boobu nga koy nàmpal mënoo ko yar li nga ko mën a def parce que instant boo amagul xel yow yaay xelu xale bi mais da nga koy nàmpal di ko toppatoo 2 ans fekk mu dëgër 3 ans nga commencé ko dugal daara comme fi nii 3 ans ñu commencé la yóbbu dugal daara 7 ans ci la xale bi di am maturité boo xamante ni dina war a mën a dugg dal école foofu ñu commencé ko defal éducation intellectuelle boobu mais dañuy formater xel mi di ko teg ci benn yoon boo xamante ni jàngal ko pour mu am accès ci les sciences temporelles les sciences philosophiques tu vois médecine mathématiques politique
théologie astrologie yooyu yëpp ay xeetu xam-xam la yoo xam c'est-à-dire xam-xam philosophique xam-xamu saayir la ko am xel rek yàlla da ko mettre à la disposition pour nga jot léegi xam-xam métier yooyu muy science temporelle boobu mooy ñuy former xale bi pour mu jàng mooy programme scolaire bi non 6e primaire ba université ba nga am diplôme lauréat xam nañ koy waxee ci français lauréat lañ koy waxee en italien boo demee ba jeexal cycle bi nga spécialisé wu ci benn domaine def stage gis nga boo demee ba université ba am diplôme bi aussi bu dee da nga am diplôme ci wàllu justice jurisprudence wala ci wàllu médecine wala ci wàllu yaa xam ban faculté nga am diplôme après da ngay soxla dem loolu mooy spécialisation ci benn domaine après da ngay def stage boobu mooy da ngay expérimenté wu ci domaine boobu ba nga xamante ni apte nga contrôler nga situation bi nga commencé servir sa dëkk léegi mu kooku mooy éducation intellectuelle bi mais éducation intellectuelle boobu il faut que mu am lu ko accompagner muy que ni avec une morale forte morale forte boobu nag mooy njub boobu nag bon foofu la problème bi nekkee mooy que ni du ñëpp ñoo jub mais c'est parce que yaruñu leen si aussi. non mën nañ leen yar sax. wala société bi ñu nekk. non parce que benn mbir dafa am justice moom mooy garder société. équilibre bi yëpp moo ko yore. Justice moo ko yor donc nit ñi pour ñu am une morale forte jub il faut que mu am justice boo xamante ni day gumba xàmmeewul ndey xàmmeewul baay xàmmeewul rakk xàmmeewul mag xàmmeewul kenn mais ku wàcc yoon rek mu tegaat la ci yoon léegi nag loolu moom mooy permettre nit ñi jub par force waaw mais nit ñi jubuñu pas ci seen coow am na ci ñu nga xamante ni bon am nañu benn état de conscience boo xamante ni mën nañoo jub parce que xam nañ ni jub mooy yoon mais am na ci ñoo xamante ni àgguñu foofu ñooñu foofu ñu dimbali leen loolu li leen di dimbali mooy justice mi ngi mel ni rek yow nga nekk sàmmkat yor ay mala yu bari di leen yóbbu ci benn direction mais mala yooyu yow mi koy ñëw ma leen di sàmm di nga yor yat mais yat boobu sa intention mooy lan pour mala bu wàcc yoon nga tegaat ko ci yoon kooku da ngay dimbali mala yi pour ñu àgg fañ jëm. mais est-ce que c'est-à-dire que ni kon yow d'accord nga ak Amadou Hampâté Bâ li mu waxoon nii suñu réew yi bu ñuy yar nit bu juddoo ba 7 ans dañ koy bégal à la limite fekk si li ko neex jox ko bien-être physique boobu 7 ans ba 14 ans jàng bi fa dafay am solo foofu à 21 ans pratiquement âge de maturité bi dugg na foofu parents yi nag libéré que mu dem affronter ji la vie parce qu'il a été très bien préparé ba mu ni sax boo xoolee un homme africain bu amee juróom-ñaari at si lañ ko war a jongal mais moom gis na ni léegi xale bi day judd rek depuis le berceau ñu jongal ko donc am na étape yoo xam ni si structuration mentale physique dañ ko effacé ce qui fait que moom à la limite dafa yaakaar ni que ni tout est inné te loolu daf koy yàq parce que même tubaab yi nga xam ni que ni daawuñu woon def noonu bi ñu gisee la structuration ñun bi ñu def dañu si mujj fekk si te ñoom si li ñu fekk si ñun dañ ko bàyyi dem fekk leen ñoom si lañ nekkoon te ñoom xam nañu que ni loolu kiiwul donc ça veut dire que ñun ñooy déstructurer suñu cheminement normal. loolu moom moo am parce que xam nga diine civilisation la diine dafa ñëw dafa am programme doomu aadama dafa am ay réalités yoo xam ne daf koy traversé bu juddoo xale bu judd rek mala nga doomu aadama yëpp ci mala lañu bu fekkee ni kenn yaru leen parce que nit ki bu amul xel dafa am benn intelligence bu koy guider intelligence boobu moom la ñuy tuddee instinct animal. kooku presque instinct de survie la rek. mooy de survie mais loolu moom moo yor survie du corps parce que xam nga xale amul xel bu xiifee naka la koy manifester wala day jooy. bu amee lu koy metti day jooy bu fekkee am lu mu soxla rek ci ay message
la koy message yoo xamante ni c'est pas clair. donc foofu yaay ji moom mooy am concentration ci xale bi pour mën a comprendre message yooyu pour mën a répondre xale bi léegi xale bi bu fekkee ni lépp jaar na yoon mi ngi bien-être am parfait na soo boobaa xale bi da nga koy gis muy bég di foo di ree yaay ji kontaan. tu vois da ngay gis ni bu fekkee ni dafa soxla ñu changer ko ngembam sax dafa am nu mu koy manifester du nekk à l'aise comprendre nga yaay ji xam ne kii dañ ko war a changer ngemb mais moment boobu intelligence intellectuelle am faculté intellectuelle am amagul maturité ba mu mën a wax parce que su boobaa làmmiñ bi kii wagul feccee ko wagul tu vois xel mi matagul xàmmeegul lu baax wax lu bon ñoom ci yëg-yëg rek lay dem parce que waa confort am rek lay mais foofu instinct animal boobu foofu dañ koy tuddee doomu aadama dañ koy tuddee animal humain léegi nag diine day ñëw jëlee nit ki ci animal humain yóbbu ko ci être humain léegi yow doomu aadama dañ la jël suspendre la ci ñaari règne benn règne bi mooy mala nga mooy règne animal beneen règne bi mooy règne angélique malaaka ci kaw bii lëndëm la bii leer la mais yow doo lëndëm doo leer yow neutre nga mi ngi mel ni ndox mu sell incolore inodore amul couleur mais conteneur boo ko def mu jël couleur conteneur boobu léegi xel loolu lay tombe loolu lay tolloon doomu aadama mi ngi noonu léegi diine ñëw pour jëlee ko ci animal humain yóbbu ko ci être humain mais yooyu dafa am benn procédure bu ñuy suivre procédure boobu moom la ñuy tuddee procédure d'éducation léegi nag procédure boobu nag ñi ko xam yonent yi ñoom ñoo ko jàngale yàlla moo leen ko jàngal yonent yi ñëw jàngale ko ba fi yonent yi jógee wàllu yi ñëw continuer liggéey boobu mais procédure boobu dépendrul pour nga dem école dépendrul pour nga ñàkk dem école procédure boobu yow na nga am xel rek boo amee xel mën nañ la ci jaarale saa nga jàng parce que xam-xam moo jiitu njàng nit ñi dañuy jaawale jàng ak xam bokkuñ xam-xam jiitu na fi luñ bind. mais est-ce que ñun tey. si ni ñuy tëggee par exemple Sénégal suñu gouvernement. gis nga ni am na fenn fu am benn creuset wala ñu am benn ministère boo xam ni que nii wala benn direction boo xam ni transversale na pour jël li ngay wax nii en charge. parce que am nañu ministère de la culture am nañu ministère de la femme de la famille de l'enfant bon xëy na ministère de l'humanisation de l'humain la ñu amul. bon xam nga parce que kenn ku si nekk dafay jël benn domaine. finalement doo xam nan la ñu war a tëggee sénégalais bi kan moo war a tëgg sénégalais bi tegal ko benn projet boo xam ne que ni à l'arrivée nii la war a mën a mel. moom laa lay wax démb que ni Sénégal amuñ système amuñ programme d'éducation nationale Sénégal amuñ programme d'éducation nationale Sénégal avant indépendance moo fi nekk ak après indépendance avant indépendance moomuñu suñu bopp après indépendance en réalité amuñu indépendance contrat la ñu am de indépendance totale parce que école yi français yee ko moom te français yi ñoom liñ bëgg moom la ñuy jàngal sunu doom yi te du yoon dëppoowul ak sunu réalité français yi ñoo ñu imposé ñoom seen gis-gis ak seen dégg-dégg xamal nañu ñun duñu dara xamuñu dara mënuñu dara donc civilisation yooyu ñoom ñu fi fekkoon laataa ñuy ñëw civilisation yooyu yëpp ci seen principe de colonisation dañ ko faagaagal léegi fexe ba ñun amatuñ benn repère. mais lan moo taxoon mu amoon conflit ak les religieux parce que religieux yi dañu am li ma lay wax ni programme religieux la boo xamante ni même avant l'islam di fi dugg si la civilisation africaine amoon na ko donc l'islam ba mu ñëwee Afrique changé wu fi dara mais daf ko purifier parce que fekkoon na fi fondement bi ak système bi bokkut ak charia loi la mais l'islam lumière la day illuminer. waaw mais pourquoi ñun ñu conscience ci loolu ba pare continuer ci même yoon bi. bon maa ngi jégalu sax maa ngi parce que li nga wax noonu mu ñu que ni ñun suñu gouvernants yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu diriger koy li nga wax noonu est-ce que ministère yooyu nga xamante ni yow yaakaar nga ni ñoo waroon mën a jël yooyu en charge mais ministère yooyu c'est du n'importe quoi
parce que tey jii boo jëlee ma jox la dëkk ñett boo bëggee xam dëkk bi nit ñi fi ñu toll ndax dinañ ci jénne wala duñ ci jénneel homme politique bi ngay xool homme religieux bi ak artiste bi ñooy symboliser fi dëkk toll ndax dëkk bi dinañ ci jénne wala duñ ci jénn homme politique bi comme ni ma la ko waxee démb corruption bi daf ci dugg jusqu'au sommet de l'État religion bi les religieux corruption bi daf ci dugg jusqu'au sommet l'artiste les artistes sénégalais ñoo gën a ignorant des ignorants te ñoom ñoo censé def ay textes di woy di orienter di rééduquer. si parce que homme politique bi fu mu échoué homme religieux bi échoué artiste bi mën na fa réussir parce que artiste yi bunt yi muy jaar pour jàngale moo gën a sensible mais artiste ak yonent ñoo yem te nga boo jëlee la culture islamique le prophète lan moo taxoon ñuy jox ko la parole nga xamante ne ci jamonoom moom ci culture lañu ko may jox ay mayam alxuraan xam nga am na 9 façons jàngin yu bokkul njàngin bu ci nekk air la musique la c'est musical musique ci la ñu bind lépp lu ñuy bind ci musique lañ ko bind lépp message la mais nit ñi dañuy jaawale culture ak ngéwél gi ak animation bokkul tey jii koo fu ne culture mu ndi la tëgg ak fecc ak woy mais loolu du culture animation la tey jii suñu ministre de la culture yi laaj leen te ministre de la culture mooy koo xamante ni moo war a saytu nit ñi seen xam-xam fu mu toll seen état d'âme fu mu toll xam-xamu waa réew mi seen tolluwaay fu mu toll ministre de la culture moo ko war a saytu Sëñ Touba am na benn kàddu bu muy wax nee na nit ku am culture moo ko gënal nit ku jàng nit ku am culture moo ko gënal nit ku jàng nit ku yeewu moo ko gënal nit ku ami diplôme culture générale la ñuy wax donc amuñu gëj nañu am ministre de la culture est-ce que mës nañ ko am. kon ñu fi jaar nii ñëpp daal ministère de l'animation la. mais dañuy ñëw dañuy détruire culture bi tey jii sama yoon bii passé dama jógee Italie ma dem centre culturel français ma laaj leen seen programme mensuel ñu jox ma programme 3 mois ma dem maison de la culture Douta Seck an seen programme mensuel amuñu structure bi ni mu toll. ma dem maison de la culture Blaise Senghor an seen programme mensuel amuñu programme mensuel loolu lu mu lay firndeel te jox nañ la programme 3 mois yow nga am ñaari structure yu demee ni maison de la culture Douta Seck centre culturel Blaise Senghor amuñu programme mensuel loolu lu muy tekki dana war a réfléchir rek et à la limite dañuy dem ba ñooñu dañuy sax nekk à la remorque du centre culturel français. tey jii boo soxlaa culture sénégalais loo ci bëgg a xam boo demul centre culturel français doo ko xam ñoom promotion culturelle bi ñuy defal les artistes sénégalais. ñun sunu institution culturelle yi defuñu ko. tu vois wax ma ne te loolu du mbiru artiste parce que l'art beneen dimension la parce que l'art du lépp l'art dafa bëri ay section cinématographique mi ngi fi artisanat bi mi ngi fi musical bi mi ngi fi yëpp a ngi ci dafa bëri quoi tu vois les poètes les écrivains tey jii un ministre de la culture ku bind livre un lettré koo xamante ni science et lettres la bu bindee livre balaa muy génn kan moo ko war a njëkk lire ministre de la culture. parce que maa ngi fàttaliku su Abdou Diouf bi suñu grand bi Boubacar Boris Diop bindee les tambours de la mémoire. ba ñu jox ko prix du président de la République pour les lettres. am na ñu si nii jox nañ ko prix bi. mais xamuñu la trame de l'histoire soubassement bi xamuñu woon ni Boris histoire Aline Sitoé Diatta la doon bind. yaa ngi dégg wax ji donc yooyu yëpp tey jii suñu télévision yi c'est du n'importe quoi. sunu rajo yi c'est du n'importe quoi. parce que je dis souvent dans le milieu audiovisuel. radio télé li ñu gën a raflé mooy un directeur des programmes.
man am naa sama benn xaritu nasaraan boo xamante ni ci dëkk bi la nekk mi ngi fi dund depuis 10 ans am na télé boo xam boo ko tëddalee na danaa la télé géwél parce que tu vois parce que. c'est que bu ñu nasaxalee culture bi. en fait c'est comme si dañuy affaisser de fait suñu projet social. xam nga c'est comme si amuñu projet social finalement. mais xam nga tey jii social moom mooy biwu lépp religion feew mooy social politique feew mooy social religion feew mooy social politique feew mooy social ma jox la benn exemple boo ñëwee dans le domaine religieux bu dee tu es musulman li ci ñetti étape ngay mën a servir sa borom jaamoo yàlla benn bi da nga koy jaamu baa nga topp ko mbaa nga liggéeyal ko ñetti étape yooyu yëpp bokk benn bokku ci sa borom nga topp ko nga jaamu ko nga liggéeyal ko. waaw jaamu yàlla mooy ibaadaat yi julli woor natt asaka dem màkk yooyu moom mooy yi ñu la sant mooy loi yi nga xamante ni moom lañ la religion bi imposé mais boo bëggee jege yàlla su boobaa da ngay topp yàlla dans le sens que après sa jaamu yàlla yi da ngay ci boole ay naafila di gëstu nekk à la recherche parce que yàlla moo ko digle ci alxuraan. li Sëñ Tuubaa tuddee la crainte révérentielle. si crainte révérentielle boobu pour nga am la crainte révérentielle boobu sax pour nga am ko yombul parce que crainte révérentielle boobu dafa am xam-xam bu mu laaj est-ce que yaa ngi dégg wax ji parce que première phase bi moom la ñuy tuddee charia. charia dafa am benn connaissance boo xamante ni moom moo ko yor pour nga mën ko appliquer comme il faut xam-xam moom la ñuy tuddee fiqh xam-xam jurisprudence islamique la moom la ñuy tuddee jurisprudence la loi islamique kooku imaam yi ñoom ñoo koy maîtriser parce que ñoom ñoo demandé pour diriger yor les gardiens de la loi islamique moom la ñuy tuddee charia et charia sax grammaticalement ci arabe mooy yoon mais du yoon bu dafa nekk yoon woo xamante ni yoonu suuf la yow imagine tey jii nga dem ci dëkk boo xamante ni ci ginnaaw géej la nekk nga jël yoonu suuf bi boo demee ba ci tefes gi nooy def da ngay changer méthode da ngay changer waruwaay léegi nag charia ci arab mi ngi fi yoon bi jëm ci tefes léegi yow egg nga ci tefes bi da nga war a jéggi géej gi bu doon oto nga jël wala saret wala mbaam yaa xam loo jël mais boo àggee ci tefes gi foofu da ngay changer waruwaay soit da ngay jël gaal wala bateau wala non léegi nag mais biir géej dafa am ay yoon bateau yi dafa am ay yoon yi ñuy dox mais yoon yooyu yow mi xamul navigation mënoo ko xam léegi géej googu nag géeju xam-xam la léegi am nga xam-xamu fiq ba pare àgg nga fi nga xamante ni fiq foofu la programme bi ne yow foofu nga war a àgg parce que fiq programme islam dafa am première phase bi mooy fexe nga am jub boo amee jub mais boo jubee koo jubal du sa bopp nga jubal léegi yow jub nga boo jubee lan nga ci mën a gañe jàmm boo jubee kenn du la fekk sa kër wax la dara mais boo dëngee police fekk la sa kër wala gendarmerie kon boo jubee sa bopp nga jubal kon première phase boobu foofu bon peut-être que yaa ngi jëfe ndigalu yàlla te yàlla moo la sàkk moo la amal moo la amee bëgg na nga am ni nga mel donc ay ndigalam mooy dafa mu la bëgg jaarale nga jaar fa pour yow suba nga mën a mucc non te xam nga nit ki mënta mucc te jubul waaw léegi nag première phase boobu bu jeexee deuxième phase bi mooy géej gi nga war ko traverser mais première phase bi dafay correspondre sa physique mais deuxième phase bi muy géej gi dafay concerne les physiques intérieures muy organes intérieurs yi sa xel ak sa xol kooku loxo du ko laal kenn du ko gis léegi nag phase boobu la ñuy tuddee faa ngi dugg ci phase ni ñuy tuddee aqiqa mooy loo xamante ni dëgg la wala ñu ne baatin lu nëbbu léegi éducation spirituelle nag foofu lay intervenir moom la ñuy tuddee tarbiya maa ngi nuyu de passage suma sëriñ Cheikh Moussa Touré yàlla na ko fi yàlla bàyyi te yokk ay leeram foofu muy ñu programme yi ñu tuddee xuda mas na ko xuda yi ngi ci alxuraan mooy njub léegi njub dafa bëri ay phase léegi deuxième phase bi nag moom la ñuy tuddee te deuxième phase bi moo waral tarixa am léegi deuxième phase bi géej boobu ñuy tuddee géeju xam-xamu baatin
mooy bi lay xamal yow sa bopp géej googu ñu ngi koy tuddee géeju maarifa ñu ngi koy xam-xamu xam yàlla xam-xamu xam yàlla boobu moo tax yàlla moo ne balaa ngeen may jaamu da ngeen may xam bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu boobu muy wax xam-xam boobu nag mooy géej yàlla amul fu mu yam léegi nag gaal gi ngay jël pour traverser géej googu moom la ñuy tuddee tarixa looloo tax tarixa am moo tax démb ma ne la bu fekkee ne yow mën nga julli mën a woor mën a natt asaka mën a dem màkk ba xam yooyu yëpp muy xam-xamu shari fiq bu julli yàqoo nuñ koy defaree bu woor yàqoo nuñ koy defaree yooyu yëpp nga xam ko booy dem ci tarixa kooku beneen xeetu xam-xam ngay ut mais beneen xeetu xam-xam boobu faw nga changer professeur bi lay jàngal cycle secondaire bokkut ak professeur bi lay jàngal université te yow xam nga ni seen i méthode bokkul professeur bi lay jàngal secondaire mën na la suivre di la topp mais professeur bi lay jàngal université xamu la. dañ naan 30% lay jox yaa war wuti 70% yi d'ailleurs. est-ce que yaa ngi dégg wax moom bu ñëwee day def kuuram ku ñëw wax ku ñëwul xamul moom bu ñëwee day ñëw rek di wax. di dem léegi nag méthode yi day changé. moo tax di nga gis koo xamante ne cycle secondaire am dafay aay mu dem ba université perdre parce que système bi la dul attan nga gis koo xamante ni cycle secondaire am day am jafe-jafe mu dem ba université am liberté wax dina ko permettre mu déclencher yeneen faculté léegi nag deuxième phase boobu moo indi tarixa loolu tax tarixa yi existé léegi tarixa benn xam-xam mu nga koy jëlee moom la ñuy tuddee xam-xamu xam yàlla wolof li ko wax arab di ko tuddee maarifatu billah tubaab di ko tuddee la connaissance intuitive léegi connaissance boobu boo ko amee mais connaissance la boo am lumière la boo am say défaut la lay wax pour nga mën a purifier yow sa boss intérieurement. mais bu fekkee guerre dafa dugg ci religion bi comme ni nga ko waxee est-ce que tarixa yi dinañ mën a jouer seen rôle normalement. léegi nag foofu la mbir bi nekkee léegi nag phase boobu tarixa yi bu fekkoon ni tarixa parce que tarixa université la daara la. bu fekkoon ni tarixa yi ils sont authentiquement ñi nga xamante ni ñoo leen fondé ni ko Serigne Touba fondé woon ni ko Cheikh Ahmed Tidiane fondé woon ni ko Abdul Khadir Jeylaani fondé woon bu fekkee ne authentiquement noonu lañ ko authenticité boobu la gérer ba léegi cela veut dire que ni tarixa yooyu pour nga dugg fa il faut que nga traverser épreuve yi foo nga dañuy dindi rëy ci yow dindi soxor ci yow dindi iñaan dindi ngistal yëg sa bopp gis sa bopp maanaam jikko yi nga xamante ni mooy jikko yi nga yàlla gërëmu ko yooyu yëpp la ñuy dindi ci yow yaa xam nag mën nga am xam-xamu àdduna yëpp yooyu nekk ci yow te yooyu day nekk feebar loolu ci lu mu nekk da koy créer benn genre impureté léegi nag booy dugg ci phase tarixa c'est pour nga am pureté loo xamante ne yow yaa ngi def ay action yu baax mais l'action bu fekkee ni nekkul lu sell yàlla du ko nangu. parce que man li ma jaaxal ci côté boobu mooy nii dégg naa la suñu waxtaan nga ni moom booy dem si sëriñ lan nga fay wuti. jàng alxuraan defaru nga booy dem si moom lan nga fay wuti. très bien ma xool ni par exemple boo jëlee ma jël exemple Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul dafa ni man créé wu ma le bambisme. créé wu ma le mouridisme. les ismes sama nekku si. man mouridullahi laa leen proposé la voie qui mène vers Dieu. ça veut dire que c'est pas la voie qui mène vers lui mais la voie qui mène vers Dieu. est-ce que parfois suñu problème du jóge ci côté boobu. ñu dugg si loo xam ni xamuñu sax ki ko créé lan la si jublu woon. waaw xam nga Serigne Touba si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul dañ ko suivre xam nga maa ngi la koy wax démb xam nga moom dafa authentique moom dana indiwuma tarixa yoon bi yonent bi jaaroon ak saxaaba yi yoon boobu laa ñëw yeesalaat ko mais yoon boobu programme la civilisation la yoon boobu dafa ëmb ku xam ak ku xamul ku gëm ku na nga gëm rek waaw parce que gëm dafa am limite gëm da ngay nangu mën ngaa gëm loo xamul xam nga yàlla mi ngi koy wax ci alxuraan ñi gëm xaybu ñi gëm lu ñu xamul ñi gëm baatin lu nëbb gëm nga nangu nga ko defee mën nañ laa defar léegi kooku benn projet la benn mission la boo xamante ni yonent bi ba mu ñëwee war a jëlee nit ñi ci ignorance yóbbu leen ci xam-xam mais dafa soon soxla ñu gëm parce que boo gëmul xam nga ki gëm day bëgg boo gëmee bëgg topp ñu mën la wommat mais base bi mooy nga gëm mais gëm bi rek doyul est-ce que yaa ngi dégg wax ji léegi Serigne Touba ba mu ñëwee dafa fekk Tijaan Xaadir Laayeen
tarixa yi bëriwuñu Sénégal quoi boo demee Égypte li fa nekk ci tarixa nekkul ci Sénégal ba Iran ba Afghanistan ba Irak li fa nekk ci tarixa bëriwul Sénégal. ñooñu ëppale fuuf tu vois donc mu gis noonu tarixa yooyu yëpp ñi ko sanc dañ leen a jox seeni tur léegi nag réer nit ñi ba jaaw wàcc essence su tarixa bi jàpp turu ñooñu di leen jaamu Sëriñ Tuubaa ñëw ne nañ dindi yooyu yëpp parce que yooyu yëpp day taxawaayu xërëm. shirk Sëriñ Tuubaa pour purifier yoon wi mu ñëw dindi yooyu yëpp ini muridullah murid baatu murid mooy ku nam àgg ci yàlla murid mooy kuy dem dillaahi mooy kuy dem ci yàlla mais baatu murid rek mooy kuy dem donc ñëpp ay murid lañ ñi gëm ñi gëmul ñëpp ay murid lañ parce que ku xëy yaa ngi ko gis muy dem fenn waaw muritu fa mu jëm la nag Sëñ Tuubaa ci ñooñu di dem ñëpp muy xool ci ñi nga xamante ne ñoo namm seen borom mu ne ani ñi nga xam ñoo bëgg a dem ci yàlla ma yóbbu leen donc tijaan bi murit la xaadir bi murit la laayeen bi murit la ñaseen bi murit la képp koo xam gëm nga yàlla di dem ci yàlla rek murit nga léegi bu ko defee te foofu dafa am nuance parce que tey ji kooku mooy murit di laa deuxième phase bi mooy Serigne Touba Serigne mooy kuy wommat Touba jëme ci texe mais est-ce que suñu dégg-dégg war ñu mën a may ñu ne Serigne Touba El Hadji Malick Serigne Touba Limamou Laye Serigne Touba Baye Niass Serigne Touba Bou Kounta Ndiassane ñoo ñëpp ay titre Serigne Touba lañ yor kon Serigne Touba grade la boo xamante ni niveau la am nit ki daf ciy jaar jàll góor yàlla yi dañ ciy jaar di jàll sëñ Touba loolu taxu ko woon jóg nekk sëriñ sëñ Touba moom garaatam moo ko doon wax xaadimul rasul serviteur suprême du prophète moom loolu la doon uti te ci yoonu géej gi la ko liggéeyee dafa jaayante ak sunu borom au delà de sëriñ bi. parce que Ndiassé beneen incongruité paradoxe ci Sénégal mooy bari nañu tarixa am nañu ay góor yàlla comme ni nga ko tuddee. des guides confrériques yoo xam ni liggéey nañu la ñu waroon liggéey. est-ce que ñun ñu ngi koy utiliser normalement wala déet kooku beneen interrogation la. mais nan ngay comprendre dëkk boo xam ni dafa bare croyant. ba pare ñàkk mën a wax dëgg bare fi. wuruj bare fi. njaaloo bare fi. à l'arrivée même ñu dem ba am liggéey bu bees boo xam ni teguwul ci fenn. mooy li ngay tuddee dóor. nit ki daal bu yeewoo suba ba ngoon. moom na xool rek fu muy jaar. ba mën a sottali problème am. te lu mu war a am dina ko am. mais liggéeyu gorul yettul. est-ce que dans une société croyante war nañu mën a nangu genre spécimen humain boobu. waaw parce que foofu tamit dafay feeñal ñàkk kilifteef bi am ci dëkk bi. dëkk bi am ñu kilifa njaboot boo ko yoree da nga leen yar mais imagine toi ban natt moo gën a rëy nga am kër goo xamante ni kilifa yi yaruwuñ njaboot gi fu ñu jëm. à Sénégal yaruwuñu. Sénégal gi kilifa yi yaruwuñ kenn yarul. kon yow bettu la nga gis par exemple nit saaga président de la République wala ministre ñu néewal ñëpp ko. mais est-ce que le président mooy njëkk saaga yi. dama lay laaj. kon yow boo gisee par exemple président comme li fi xewoon benn korité mu génn wax loo xam ni bokkul ak dara julli ba pour yow loolu. waruñu bett président bi laataa loolu def na ay ñombe yu bari mais kenn du ko wax fii président yi fi jaar ñëpp dafi ñombe ah. ñun Sénégal crise bi ñu am dafa doy waar te li ci gën a doy waar mooy que. Sénégalais moo am système boo xam li Cheikh Anta Diop doon wax Sénégalais dafa tàmm wax lu dul dëgg fen Cheikh Anta Diop dafa doon wax ni politique Sénégal boo fi def politique te ñoo tàmm ku leen dig ba nga xamante ni boo leen digul sax ñu ne da nga leen di nax politicien Sénégal mooy que ni yow digal waxal ba jot li ngay jot def li ngay def du loolu un monde sans parole kooku fu ñu jëm. ci diine kàddu def si am solo. mais dama lire benn livre yàgg na ay 96 92 Ramsès II
Ramsès l'Égypte pharaonique. oui. mu am benn rébellion Ramsès dem jiite guerre parce que boobu pharaon yi dañ doon nekk ay guerrier bu guerre masaanaam ñoo koy diriger. ba ñu demee ba ñu freiner rébellion bi mu recevoir chef de rebelle bi ne ko lan mooy cause rébellion bi mu ne ko gouverneur bi fi nekk ñun fii ci pierres précieuses yi la ñuy liggéey mais bu ñu ko amee gouverneur lañ koy jaay mais chaque fois day jël suñuy pierres précieuses du respecter parole am naka lañ mën a dundee un monde sans parole jamonoy Ramsès naka lañ mën a dundee un monde sans parole. donc maa waxoon waxeet maa leen promettroon la ma leen waxoon génn naa si loolu kilifa gu ko def bu teggee kàddoom wartuñ ko mën a gëm. catastrophe la Ablaye Wade cata ko jàppoon mu wax loolu Macky Sall wax na ko 1000 fois wax muy deñ Abdou Diouf Senghor ñëpp yaruñ nekkuñ modèle te boo nekkee kilifa te nekkul modèle nooy def. léegi nag société bi ni mu demee nii loolu lu jaadu la mu demee nii. kon pour yow li jëm si yàlla Cheikh Abdoulaye Dièye waxoon mën nga si ànd ni peuple bu nekk dirigeant yi mérité rek lay am. yàllaa ko wax ci alxuraan Cheikh Abdoulaye Dièye waxu ko de Cheikh Abdoulaye Dièye waxul loolu de waxi yàlla la moo ne dëkk bu nekk nañ mel rek njiit yu mel noonu la ñuy am. man Sénégal dama koy faral di wax 92% musulmans 98% musulmans mais 90% naafeq dafa garaaw. te jullit warul naafeq. mais naafeq moo gën a garaaw xam nga naafeq amul ci yéefar naafeq ci jullit lay am moo wax day gëm mbokk ci yow mais lu mu wax du dëgg du respecté kàddoom du respecté benn engagement yooyu yëpp ay melokaanu naafeq la day wax muy deñ yooyu yëpp melokaanu naafeq la muy wane ci kaw ak la nekk ci biir bokkul yooyu yëpp melokaanu naafeq la léegi nag te naafeq corruption bi ñuy wax nii corruption kañ la ko borom bi dénoncé avant muy sàkk doomu aadama la dénoncé corruption tu vois melokaanu naafeq la léegi moo ne li ma la wax sànq bu fekkee ni yow xam nga yow business liggéey fu mu tàmbalee fudul ci parole li ñu wax loolu la ñuy bind ñu jéem a fexe ni ñu ko appliquer mais bu fekkee ni la ñuy bind la ñuy wax di ko bind fasuñu koo jëfee liñ ci jublu mooy dóor dañ dóor booku mooy dóor universel bi nag yow ñun politiciens yi dañuy dóor. parce que dañ ko mérité aussi. bon ci peuple bi la jógee parce que tey jii amuñu éducation amuñu yar amuñu teggin kenn tarbiyewuñu xam nga la base mooy loolu te ñu war a tarbiya Sénégal tarbiya bi système d'éducation mooy tarbiya gi moo la ñu bàyyi ginnaaw te nit ki bu ñu ko tarbiyewul mënul fexe ba baax Sëñ Tuubaa dafa ne ñeent ñoo fi nekk ku xam te ñu yar ko ki xam te kenn yaru ko ki nga xamante ni xamul yaruwul ak ki nga xamante ni xamul waaye yar nañ ko ki xam te ñu yar ko kooku lu baax moo ko def ki nga xamante ni xam na mais kenn yaru ko kooku seytaane la kooku mën na la utiliser am na xam-xam bi mën na la utiliser dugal ci yow corruption utiliser la ba keroog ngay faatu di dox sa xel seytaane la naa feq la ki nga xamante ni xamul mais yar nañ ko kooku mën nañ ko dimbali parce que kooku la ñuy jox ndigal toogal mu toog jógal mu jóg doxal mu dox tëddal mu tëdd kooku mën nañ koo dimbali ki nga xamante ne xamul yaruwul kooku dof la kooku bu ñu sàkkee prison kookoo tax waruñu ko bàyyi mu libre te Sénégal ñoo fi bari xamuñu yaruwuñ. mais Ndiass est-ce que am nañu une chance tey pour redresser la barre. ah waaw ñoo ko am na. ñun li ñu taxaw war a mën a jekk saayir ak baatin am développement ci fànn yëpp yàlla wàccee na lépp teg ñu ngi Sénégal ah am nañ lépp depuis même avant l'indépendance am nañ bagage yooyu yu ñu war a mën a pétrole beeg gaz bi feeñ du dara ci par rapport ak li fi jotoon a nekk potentiel humain bi fi nekk ak connaissance bi fi nekk Sénégal du dëkk 15 millions d'habitants day dëkk. waaw boo demee yenn dëkk yi de moom quartier la fay doon. Sénégal du dëkk
Sénégal defar ko même pas 24 heures mën nañu redresser Sénégal teg ko ci yoon mais nag il faut une justice forte parce que dañ naan xale xamul yàlla waaye xam na yar mais tey ji ñi ngànk justice bi bu fekkee ni jubuñu sincère uñu defuñu te yàlla tax su boobaa kan parce que justice mooy yar bi wàccee buy delloo nit ki ci kaw yoon mais bu fekkee ni justice boobu il est corrompu su boobaa naka la ñuy def bu fekkee ni nos dirigeants politiciens ils sont corrompus ni ñuy def bu fekkee sëriñ si sont corrompus naka la ñuy def les hommes religieux imam yeeg ñëpp parce que les élections fii la ñu fekk gis nañu yëpp suivre nañu yëpp xaalisu peuple bi fu ne la dugg na kër sëriñ si dugg na ci kër imam yi dugg na ci kër politiciens yi dugg na ci kër chef de quartier xaalis bi fépp la dugg boo ñëwee Médina pratiquement élection yi fi la ma fekk campagne yi yëpp fi la ma fekk gis naa ni ñuy politiquer Sénégal yow mënoo di politiquer noonu Sénégal ba pare nga ne bëgg nga Sénégal kaay ma jox la yére jox la cap jox la tiset nga dem sama meeting ma jox la junni loolu mooy yow principe bi war a mën a tax ngay voter dañ la koy bàyyiloo ginnaaw utiliser yow sa xiif da ngaa mar da ngaa sonn da nga am njaboot amoo loo leen dundalee da nga waroon xëy suba wër Sénégal yëpp pour am dépense xëy suba politicien bi ñëw ne la kaay ci man ma jox la junni nga dem jox sa njaboot nga dem parce que demuloo parce que da nga demal sa sago da nga dem parce que sa situation moom moo tax ñun la gën a bon ci politique tubaab bi lañu jël sëñ Abdou Lahad waxoon nañu ko nee na njàngum tubaab ñett la koo mën a nax ko fexeel ba bu la kenn nax te koo nax bu mu yëg ni nax nga ko loolu mooy politique Sénégal koo mën a nax ko waaw fexeel ba bu la kenn nax te ki nga nax bu mu xam ni nax nga ko loolu mooy politique kon bu mu yeewu mukk waaw nay nelaw rek dañ lay nelawal gisoo léegi dëkk bi politiciens yi état nu mu tudd stratégie bi ñuy def bu ñu bëggee jàllale dara dañuy bàyyi ba peuple bi concentré wu ci benn événement ñu def li ñuy def da ngay yeewu suba rek fekk jëf nañ ko ba pare doo am réaction kenn du suivre bëri na ay arrestation yu ñu def ci jamono yi jour finalu coupe d'Afrique bi lañ ko def lu tax li ñuy def xam nañ ko stratégie la. kon Sénégal lu muy xalaat ni yeewu na véritablement yeewu bi des na. mais Xasaali dafa wax ne l'ignorance c'est quelqu'un qui ignore son ignorance. waaw kooku du faju. kooku du mës a faju. Sénégal dañ yaakaar ni xam nañ te xamuñu dañ yaakaar ni yaru nañ te yaruwuñ ñàkk yar geek ñàkk kii bi moo tax duñ développé nañu yàlla may pétrole yi ci àdduna bi yëpp ak jamaa yi ci àdduna bi yëpp bu ñu yaruwul duñu développé duñ ko jariñoo te ñeneen ñooy ñëw dóor ñu. yow Sénégal gàcce la Roméno bi fi ñëw nu mu tuddati Timis la xaw ma. Franck Timis. kooku boo demee Europe Zingari la xam nga luy Zingari. non. ok tubaab italien yi ñooy wax Zingari boo demee France les Zidane xamoo ne. les Zidane ñi nga xamante ne amuñ fuñ dëkk. Romani. waaw. kooku ñëw fi ak bigam ak fëyam utiliser xelam dóor ñu. jaxewul dërëb ñëw xelam rek la utiliser xam nga lu tax parce que dafa xam ne ñun dañu corrompu mu utiliser système boobu. et pendant que ñuy wax fii amee ko suba ngoon moom ma ngay dox leneen. tourné na page boobu. non tourné na page boobu taf dóor ñu. loolu mooy wane on n'est pas intelligent gàcce la ci ñun. gàcce la ci ñun ñëw fekk la ba sa biir kër jël sa trésor génnee ko sa kër te gisoo kooku da ngaa nelaw wala da ngaa dee. ok situation bi moom dana war trop. man suñ situation dana mais donc finalement il nous faut une révolution citoyenne si loolu la ñuy mujj. la révolution culturelle. te peut-être loolu mu jógee si xale yi mais mag ñi ñoom formaté nañu leen ba nga xam ni. mais damay dellu li suma sang doon wax Cheikh Moussa Cissé Ñambe Daaru lu ma wax mu ne ba muy woote pour révolutionner yoonu yàlla bi yoonu murit. dafa ne mag ñi ñoom lap nañ ba pare nañu préparé xale yi mag moom laab bi sànni ku lap moom laab bi sànni rek mais nañu préparé xale yi d'ici 20 ans le Sénégalais de demain d'ici 15 ans d'ici 20 ans d'ici 30 ans
ñu développer Sénégal mën nañ ko. parce que dama dégg ministre de l'enseignement supérieur bi mu demee université Saint-Louis. mu ni école privée yi nañuy jàngalee baaxul. la ñuy def baaxul. ak sax xale yi ñu fa jàng yóbbu sax ñoom état bi xam nañ ni lañ leen di jàngal baaxul. donc 18 milliards yi leen privé di laaj. bu leen neex sax ñu bañ a fay ñoom bu leen neex sax en tant que état ñu porte ñooñu plainte. ma ne mais donc état bi leen di jox agrément war leen contrôler. bu demee ba reconnaître loolu beneen aveu d'échec la. waaw xam nga état bi moom. parce que sa njàng moom bu yàqoo moom mooy nii jeunesse boobu moom seen avenir. non attends Macky Sall moom c'est un accident boobu parce que gouvernement bi ni ñuy doxalee nii man je ne comprends pas parce que yow tey mënuma la tàgg suba ma xas la amul fenn yow bon suivre situation bi ni mu fi demee yow démb dañ la fal à travers des circonstances man 2011 fi la ma fekk ba ñuy def révolution 23 juin fi la ma fekk. Alioune Tine bañ ngay dóor ba koy dugal ci kër gi muy xëm ci ñi ko doon jàpp laa bokk tu vois ba ñuy freiné Wade pour mu bañ a dugal loi am boobu fi la ma fekk 88 92 élection yooyu yëpp ñuy daw di daanu ci tali Médina yi ndax Ablaye Wade yooyu yëpp def naa ko Ablaye Wade 95 laa tasanteex moom centenaire màggal de Touba yàlla dogal ñu bokk kër gu ñu dëkk kër Paate Jaxate c'est ma premier dem màggal ñu ne ma Ablaye Wade ci suuf ma dem pour gis ko mu ne ma lan nga soxla ma ne ko non soxlawu ma dara dañ doon daw di kii ngir yow te xamuñu la gisuñu la occasion mais ñu bokk ak yow kër ma ñëw pour nuyu la pour xam quoi ba kan mooy Ablaye Wade mais utuma dara ñu jóge ci loolu mu fekkaan ma centre culturel Blaise Senghor exposition journée de l'informatique feeñu ma ko sax te boobu Touba waxoon na ma ni ñëwal suma kër point 1 mais yooyu taxuma woon jóg j'étais artiste sama yoon nekkul ci yooyu quoi comprendre ñu jóge ci loolu ñu jël ko yóbbu ko au pouvoir en 2000 alternance mu def les premiers mandats teg les piliers du développement mais moment boobu la ñu waroon teg aussi les piliers de la démocratie et de la liberté ñu dem ba ci biir cat dugg ko mu indi ay dimension dof xam nga pouvoir day dof loo nit la ngay wax boo ci nekkee ci biti ak boo demee ba toog li ngay wax du doon benn tu vois ñu jógee ci loolu ñu bëgg changement boobu lu ñu wax peuple bi ku mën a ñëw deuxième baax na de toute façon mooy nañ fi jëlee Ablaye Wade mooy nañ fi jëlee système bi mais lañ doon daw ci Ablaye Wade ba ñëwee pire bi lañ fi fekk lañu jot sal mu nekk gàcce ci ñun Sénégal boo gisee léegi amatuñ force def révolution amatuñ force def révolution mais dañu tàyyi gëmatuñ benn politicien gëmatuñ dara moo tax ñu tàyyi te ngay woote manifestation du caaga ni dañoo bañ a ñëw de mais dañu tàyyi il préfère toog seen kër naan ataay mais loolu tamit baaxul lassitude la il faut nga xeex il faut nga xamante ni dee ngir sa réew tegu ci yoon ngir dëgg jihaad la yaa ngi suivre actuellement ñu Hong Kong situation bi ni mu fa demee. waaw ñooñu seen dëkk rek jaral leen loolu xaaruñu yàlla xaaruñu dara am yemal xiyam sanuñu dara ñoom seen dëkk moo leen jaral loolu ñun ñu bëgg àdduna bëgg àllaaxira te jaraluñu ko mais lan la ñuy tabax. te maa lay wax dara ci homme politique yi. Omar Ibn Abdel Aziz surtout Seydina Omar la. ba mu nekkee un gouvernant dafa nekk un conseiller du roi ñu toog ba ci yàgg di def benn exhibition. toog ba ci ak am benn mu toog ak roi bi ñuy waxtaan am benn picc bu romb waddal benn mburu roi bi na ko picc bi lu muy wax nii mu ne ko picc bi nee na durant li nga nekk ci nguur gi yëpp lu mës a dugg sa kër dogu mburu bu mës a dugg sa kër ak dogu mburu bu mës a jénnee sa kër balaa ngay di nga ko lay wax sa borom di nga ko wax yan cause nga ko jénnee ak yan cause nga ko fa dugale buur bi ne ko mais yow yàq nga sama nguur di nga ko justifier te yàlla wax nañu ko dërëm boobu sa gañee ci àdduna di nga ko wax foo ko jëlee fi nga ko dugal yan cause moo tax nga dugal ko fa dañ koy justifier ci kanamu yàlla après buur bi ne ko nu may def mu ne ko yàlla jox na la ñett jox na la alal jox la justice muy yar jox la jaasi bi pour ku rey nit te tegu ko ci yoon ñu rey ko ci yat bi ku wàcc yoon ñu teg ko ci yoon alal bi ku aajowoo dimbali ñu dimbali ko ci ñetti armes yoo la yàlla wax ne ko nag yàlla dala teg ci diggante peuple bi ak safara yàlla leen war a fexe ba duñ dugg safara mais bu ñu waree dem safara yow lañ fay jiital. ok c'est clair. responsabilité la kon politique du nguur
foog suñu mbokk politiciens yi xam ko Ndiasse il est 8h ñu tàggoog yow. waaw bàyyi la kàddu gu mujj gi. sant yàlla alhamdulilah kontaan ci invitation bi xam naa ni dinañu am yeneen i occasion yoo xam dinañ mën a développer yeneen i section que li ñu yitteel rek mooy suñu dëkk parce que bu ñu ko defarul laxasaayu defar ko kenn du ko defar te lépp a ngi fi di sant yàlla di ñaanal Cheikh Moussa Touré gudd fan ak wér gu yaram yàlla yokk ay leeram sama wasila di ñaanal mbokk taalibe yëpp jullit ñëpp di ñaanal Sénégal yëpp que yàlla wàccee fi xéewal ak barke te gindiñu jërëjëf Birama Cissé ñu gën ko xam si Ndiasse créateur de mode ñu am 2 entretiens ak moom parce que li ñuy waxtaan ak moom dafa bare donc faaw ñu si dellu si parce que on a parfois besoin de recadrer on a parfois besoin ñu dellu si yenn yi ndaxte li gën a tumuranke si dëkk bi mooy dëgg sama mag Chérif Diagne daf may wax toujours benn wax dëgg bàyyi fen moo gën jàng alxuraan te bu ma demee ba si biir xam naa ni kenn li ma wax dëgg la sama benn xarit bu nekk Italie bi ñu nekkee Prytanée Ndiaga Seck daf ma daan wax naan ma fen baaxul si jullit ndax jullit bu fenee benn yoon dafa yëngal juróom-ñaari asamaan ma ne que ñi ko xam néew nañu donc la vérité est la base de la justice mesdames et messieurs, ce fut un plaisir de vous servir merci à Nicolas Mokhtar, il prend le relais jusqu'à 10h avec toute son équipe et ce matin on a comme invité le directeur de l'élevage, le docteur Sow, qui viendra nous parler de l'approvisionnement donc du marché par rapport à cette fête de Tabaski, comment ça se passe, les importations, etc. Donc c'est dans une dizaine de minutes. Merci à vous, très bonne journée. On se retrouve demain pour le dernier numéro de la semaine.